mbokk yi suivre luttetv.com ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziaral Jamaïcain comme ni ko olof di wax rek ku fóotal mbët roccil bar démb nag seetaan ngeen ki nga xamante ne moom mooy France mu war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Leket bu Baara Leket a ngi nii nag moom nag affaire lébu la ñuy jaay xaw ma affaire séeréer waaye ak lu mën a xew daal loo ñu wan rek France wan nañu ko tey nag ñu nekk ci nu bato bi tudd Kanilaay am na waykat bu ko woyoon de est-ce que Thione Seck la non du Thione Seck taasukat bi kii bongo waaw bu am bongo woy na ko Kanilaay ñu fekk la fi fas yéene waxtaan ak yow nga tontu ki nga xamante ne moom mooy seen adversaire coow la nag bari na trop seen diggante waaye ba léegi combat amagul dañ lay nuyu bàyyi la nga nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp ci àdduna bi ñu waxtaan ak yow yóbbante nañ la yóbbante sa manager yóbbante tamit kii dina di Kunta Junior maa ngi lay nuyu de la ziar. waaw auzubillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim Lamine maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Lutte TV di am kontaante bu baax a baax si li ngeen def nii tey di nuyu Jamaïcain di nuyu képp koo xamante ne tey yaa ngi bëggee Leket maa ngi lay nuyu di lay ziare di nuyu suma manager Alaaj Keba di nuyu Kunta Junior suma doom ndey suma lépp di nuyu suma booy yi ma àndal ñoom pour muy leer ñoom maam koor ñoom ñëpp maa ngi nuyu seen ziare booy yi nekk si écrit yëpp ñoom Leket Junior ñoom prési ñëpp maa leen di nuyu leen ziare bu baax a baax képp kuy déglu Leket rek maa ngi lay nuyu jógee fii dem di yeggale nuyu ba si ndox ba waaw di nuyu waa ñëw mi fii di nuyu waa Caalaan Basar Basul Jinda ñoo joor joon waar ñëpp maa leen nuyu leen a ziar fay la yëpp Jinda waaw bëgg nga àllu séeréer yëpp ndox mi yaa ko moom ba tax nga war ñu fee woo pour ñu def interview ndox bi maa ko moom maa moom jéeri bi tamit na moom ak ndox mi tam moom tamit muy napp ko comme yëpp xam nga si jéeri la ñuy bëree moo tax ma la maa moom jéeri ba bés baa rek incha allah ndox bi moom waxaale wuñ ko gisoo mañ la si biir ndox bi ngay def foofu programme bi. et puis dégg naa combat bi mu taxawee ba léegi boo doon dem biir Banjul sax gaal nga doon jël tey nag nga ñëw jël Kanilaay andi say mystique bi gaal gi di teer ngay sànni fas sax c'est la première fois ma gis ñu dugal ko ci bato bi moom nga war a dégg naa bi ngay dugg ci bi. non Baar ak Banjul man maa ko moom man fii laa juddoo fii laa yeroo fii laa màggee diggante bi moom jaaxale wu ma su ma laay def si diggante bi laa ko def diggante Baar ak Banjul soo loolu du ma jaaxal. comme ni ma ko laajee woon démb rek noonu laa la ko laajee waat coow bi am seen combat te dara xewagul face à face bu baax sax amaguñ ko seen diggante lan moo waral loolu. loolu xoolaa si promoteur bi la de jàmm ngemb baa yolom rek nag na gën a ngemb waat ba ngemb bi dëgër mais lépp sant yàlla loo xamante ne ñëpp ñoo ko bugg a moom du yombee noonu parce que combat bi ñu ko doon waajal ñu ko buggoon a teg bari nañ trop soo ñu koy waajal xam nga ay at si ginnaaw ba léegi mën a guloo sooti waaye ñu ngi ñaan yàlla moom xam nga du coobare promoteur bi suma coobare am ndogalu yàlla la rek waaw ñu ngi koy xaar daal. mais bruit bu bari bi laa wax coow bu bari bi lan moo xew ci seen diggante yéen ñaar règlement de compte wala la. waaw coow li moom làmb rek ak coow comme ni ko gars yi di waxee mais kuñ ko sekkal moo bari wax rek man it moom soo xamee doo wax xamoo li ngay wax coow bi day gën a dem rek mais loolu dafa bokk si loo xamante ne dafay jaay làmb ji. moom nag nee na yamul ci wax kese day wax di jëf te nee na amul nit boo xamante ne adversaire boo xamante ne dalay am nga naan da ngay tax muy jënd la. man de gisaguma jëfam yow li mën na la parmale sam fan ak fan la jël làmb ak kan la daan. nee na arbitre nga ko ba taay muy mbapat. waaw foofu laa bëggoon a gën a leeral sax tey ji ñi may seede yëpp ak ñi may seetaan yëpp xam nañ ma biir Baara tey du làmb ji am Baara yëpp kenn mosumaa gis ma téye kii soufflé nee naan foofu naan damay table sax du ma fa toog du ma toog si table bi damay bind ay mbër du ma dem naan damay arbitre ay mbër déedéet loolu mos am si àdduna soo demee nga boo wàccee Baara mun nga laajte ñëpp mosuma arbitre benn mbër foofu noonu dafa juum bu baax a baax. mosoo ko arbitre. non mosuma arbitre Baara si boppam mosuma arbitre foofu te mosuma toog si table bi naan damay dem bind ay mbër ne xanaa mbër di bëre ñu am problème wala arbitre dafa xamante nekkul yoon fu ma toog lay oo arbitre ma ne ko kii mu ngi gaañe wala kii mu ngi def lii wala nii ak nii mais mosuma dem si table ne bindal kii wala bul bind kii déedéet mosuma téye arbitre naan damay arbitre non mosul am. moom kay nee na am na final bu mu fa jël sax bi mu naree binduwaat yaa ne ko bul bind. ñaar astafurlah loolu man seetaanuma ko sax man daal bu ko pour mu lee di daan fa la ma fekk pour mu lee daan ko beneen lamb mu ñëw ñu may ko poussière xam nga poussière. lamb poussière la nga mos a jël Baara. te loolu suñ booy yi gën a tuuti si Baara moom la ñuy foyee ñoom arobase. kon nag wane na boppam foofu bu baax a baax ci poussière parce que balaa ngay wane sa bopp sax bu ngay gën a nekk xale ci ngay wane. dañ ko may jëlu ko. ko may yaa gis fu ñu may lamb. booy yooyu ñoo ko may booy Banjul ñoo ko may mais jëlu fa dara France mënul bëre su ma la ko waxee rek gomma bu toogoon tey nga limal ko sa parmé fan nga jël laa mu mbapat nga xool fu mu lay limal. France mënul bëre ba egg si kii.
non lambu Gambia moo ñu dañuy rafetlu ay mbër rek te Gambia te fi pour nga nekk fi champion dafa yomb xanaa léegi la xaw a bëri ay mbër nii rek waaye jamono yooyu noonu pour nga nekk fi mbër dafa yomb de. ngeen rafetlu ay mbër maanaam yow France jàppee woo ko mbër. jàppee naa ko mbër nii rek bërekat laa ko jàppee mais du mbër. du mbër. bërekat la nii rek. saf na xorom mën naa bëre mën naa fecc am na doole mën naa xeex. kooku mënul dara France ba bés ba incha allah man su ma wax du si bëri sax comme ni ma ko waxee woon rek gars yi ko topp nii rek waaye xam nga ngay topp nit te seetaan loxo bu baax affaire bi du nekkul comme fecc wala coow ñëw wax xam nga ñu dekkale micro ngay mbele di wax déedéet du loolu noonu da ngay wone ñëpp gis xam nga man du ma toog di wax suma affaire mais bu koo laajte fii mu wax la suma palmarès lu bëri te du ko mën a jeexal mbapat amul lu ma fa deful si àdduna amut mbapat poussière la raw gadu leese luur yëpp laa jël. amul nag deful loolu. fan la koy defee fu mu ko. ci dëkk bi fi mu ko def. demal Mbour nga laajte ndax ñeme ngaa dem Mbour nga laajte ndax xam ngeen France tefes bu mu dëkk demal foofu rek nga dekk leen micro nga laajte ndax mbër France mos naa bëre fii wala lu mu leen indi si làmb mais baara fii soo fiy wàcc koo dajal ne affaire lekk daf lay waxal lépp si man. man amul fu ma bërewut baara fii bëre naa fi ba sonn bañ ma aaye làmb amul làmb yi ma fi jëlut fii Gambie jamono yi fu doon tëgg làmb fii dëgg làmb séeréer baara la Joos Fang ak Banjul fii nii Tànjee fépp laa jël làmb dama jël Banjul jël Tànjee jël Joos Fang te suñ mbokk séeréer ñoo doon tëgg foofu ay làmb dem kan ni laay amul lu ma fa deful foofu fii ba Fooñi. est-ce que boobu nekkul woon xale parce que nee na lu mu dee magi nga ko lu ëpp 10 ans parce que nee naa ko mbër su la magewul 10 ans même génération ngeen nee na li nga ko magee ëpp na 10 ans fukki at ak lu toog. français bu toogoon nga toog ku xam ne dëgg xam doomu aadama mu laaj la sa diggante ak Leket kan moo mag ku ñuy joxoñ mag moom la ñuy joxoñ mag de. waaw man dama teel a bëre dama teel a dugg si làmb bu may def poussière dama koy faral bu may def poussière ci laa jël poids léger bétanti fii nag fi laa jël poids léger moo tax dama teel a dugg si làmb dama koy dégg muy tooñ jamono ñoom bato la jamono ñoo ngi. waaw bato Sénégal nee na bato Sénégal bato Sénégal. bato ñooñu jiitu si làmb waaye dañu sant yàlla dañ ñoo def lu bëree si làmb ñëpp xam ñu parce que suñu làmb yi ak suñu kaar yëpp si mbapat lañ ko def waaw. sant yàlla bu baax ñooñu suñuy mag la ñooñu jiitu si làmb fop nee na tapet bu bon nee na nga dum tapet kuy wër tapet rek na la jàpp. waaw loolu moom waxam na rek amoon ni moom wax ak jëf dafa wuute moom nitu micro la soo ko déggee micro lu nekk lay wax su gisee média wala mu gis téléphone bu koy caméra du xam sa lu muy wax. billaay wallaay loolu moom si njuumte la dëkk rek man dama xamul ne staffam moo baaxul xaw ma lan mooy problème waaye war na toog bu baax mu seetaat boppam si lu muy waxee. wóolu boppam rek daa wóolu boppam wóolu li muy entraîné parce que démb man sàllaa fekk muy soog a jógee waaw fees del macha allah am doole muscle yi. ñun fajar la ñuy jóg dem liggéey li ñuy liggéey ñëw sangu toogaat bu ngoonee ñu dem entraînement suñu dem entraînement ñu ngi dem géej ñii bu ñuy costé nii maa ngi dem simeeku dem géej ñii waaw. loolu rek mooy suñu liggéey de waaye duñ nekk saal naan nii ak nii wala wane déedéet. nee na nag amoo sens ci combat bi. mu ne. nee na amoo benn sens wala dara lu muy mooti ci bon France xam ni koo xam ne da nga ko xam ba pare daan ko loolu dara du la jaaxal si moom surtout koo xamante ne mënul bëre moom làmmiñam la yore rek waaye xam naa ko bu baax a baax a baax a baax xam naa ko bu baax. gaalu kon sa gaal la wala. lii suñ gaalu mag la Baara Banjul lii. waaw loolu lu ñuy toppee ñoom. dañuy topp yéen la ñuy topp Lutte TV ñoom dañuy liggéey seen liggéey dañuy yóbbu client yi ak passage. est-ce que sa waay neen léegi France la de kii nu mu tuddati kii France la gaalu France. France gaalam bi ñemoo dugg si gaal bi da nga koy ñëw bu teeree da nga koy yéegal ba si kaw teg ko noonu buy dem géej si bateel bi mag xam naa rakk ji moo koy yóbbu sax mu wàccee waat ko dem géej bu teeree da koy aj man nag suñuy teer naa la suma gaal a ngi nii ma joxoñ la ko. est-ce que bëgg ngaa samp jaaga xeex ak France. xëy kii li muy wax nii déggoo li ma la combat bi lu ma jaral si kaw suuf amul benn combat moo gën a jaral parce que combat moo ko laaj ak kuñ ko sekkal li ma jaral man laa la wax de ak si may nit ñi ma àndal amul lu may jaral si kaw suuf déedéet. comme nag daa mel jaral na kuy entraîné 3 fois par jour combat bi mu am jaral. fan la koy entraîné. fii. xanaa day daw si tali bi. non daw si tali day xëy dem fajar dem géej. suñu sekkee entraîné suñu xale bu gën a tuuti même arobase boo ko joxee ne diriger France du yegg fu muy jëm parce que xam naa ko. kon forme bi mu yor ma xamee waaye xam forme bi mu yor kon fu mu ko jëlee. bon ay naani doom yu ñàkk fayda yi nii yow loolu dafa baax. parce que day naan doom ko naan doom da ngay pataade. da ngay gisoon nu mel xanaa. naan am ma protéine ak abu cubale yi doo koy gis. abu cubale rasta yi ak xeesal tuñ yi loolu yëpp da ko war a bàyyi mu entraîné normal waaw. day rocc tuñ. xëy loolu su ma la ko sax gis nga ko yow fu mu nekk. man nu ma sax xam seetlu man kay seetlu naa daal doole bi mais seetlu. doole bi nga seetlu waaw baax na bi bés ba di nga gis lépp incha allah. côté doole instant bi lan nga jàpp si. doole waaw ñun lu ñu war rek ñu ngi koy def bu baax a baax a baax a baax liggéey nañ doole ba ke ñu gis képp ku ñu gis rek suñu fan si da ngay kontaan ak ku ñu xam. mystique tam ñu ngi si 100% bàyyiwuñ dara
combat bi moo ko laaj ak ki ñu ko sekkal moo tax anytime dama koy wax duñ bàyyi dara loo xamante ne nii dafay seen déedéet fépp la ñuy fatt incha allah. combat bi dafa am ñu ko bëgg a yàq. combat bi. si naka. amul ñu la woon ne la contrat bi jeex. déedéet kenn waxaguñ ma dara man su ma lépp ma ngi ko teg suma loxo ménagère man li ma xam mooy xëy dem traîner moom mooy woo Alaaj Kéba ne ma lii mooy xew lii la ñuy doxalee man tam man moom maa ngi suma train rek ak li ma war yëpp waaye wàllu boobu moom moo ma si woo. ban mois nga bëgg ñu def ko combat bi parce que yéen de problème kii sax date dégg naa da ngeen koy am. dañu am problème date jamono yi. loolu dafa des si am dëkk bi nu mu ko laajee rek ak promoteur bi parce que moom la ñuy déglu moom bésam waaye nag dëgg dafa métti trop parce que nga waajoon daaw ba mu ses ñu ne la corona am na Gambie ñu stop yëpp nga nekkaat si leneen mel na ne waaj nga benn combat nga ñu ngaa dugal si beneen di waaj ba ngeen def jàkkaarloo ba def lépp ñu ne leen lii moo xewaa si réew mi. so dafa métti dafa mel ni ñaari combat la suñu andiwaat date bi tam dafay mel ni ñetti combat la te xam nga wàccaay combat nu métti yow mbër bu nekk jëflante ak moom xam nga wàccaay combat dafa métti trop dafa métti yee waaye lépp dañ koy teg si loxo yàlla sante ko yàlla bu baax a baax. en tout cas daal yéen a ngi bàyyi woon benn woon. non ñun moom duñ bàyyi dara. instant bi bu combat bu nekkoon le 28 pare. waaw pare nañ bu yàgg. est-ce que yaa ngi contact. man lépp lay def suma boy yi fu ma nekk ñoom lay àndal. dañuy xëy physique semaine bi beneen semaine bi ñu tray contact yëpp la ñuy def waaw. li ci des si combat foo koy waajee la nga dellu France wala. non France kañ ni ma fa dem ñooñu dañuy raciste sa waa ji fa la dëkk. sama waa ji man kay du sama waa. waaw sa waa ji moom mu bàyyi Mbour tefes tuddee boppam tefes mu dem tuddee boppam ay France. tefes la njëkkoon a. raciste moo tax mu koy def loolu ah. tefes la njëkkoon a. non fa la dëkk Mbour tefes si li mu wax kay ma ne foofu la dëkk. yee mais combat moom ñu ngi fii agum di waaj bu baax a waay waaye lépp lu mu laaj rek dañuy try ñu def loolu noonu. yow Kéba lan mooy sa problème yow. combat bi dafa diis ci yow dafa mel ni. comme naka. xam nga comme naka. déedéet understand ma da ngaa wax ma understand. comme ngay def ci signature yi combat bi daw gauche daw droite parfois sax nga dugal ko. non dugalaguma ko booy combat bi nag moo ko laaj. dugalaguma ko mooy di nga dugal ko. waaw combat baa ko laaj. xam nga parce que combat bu nekk am nañ ko fi Lamine kenn mësu ñoo gis soo waxee rek ñu ne Leket dafa yaru ñuy ànd ak Leket dañ yaru waaye gis nga combat bu nekk at noo ko war a diriger combat bi dafa nekk combat boo xamante ni comme nuñ ko dee waxee rek ñun duñ leave no stone unturned lum jar ñun dañ ko def combat bi su jaree xuloo dañoo xuloo su jaree xeex dañoo xeex at lu munta jar si kaw suuf ñun dañ ko def because ñun ko seexal la. ñu ngeen ko seexal waa Fass ngeen ko seexal. non waa ñan. waa Fass. suma waa dëkka. Fass Ndiaga Coy ah. waaw man Fass Ndiaga Coy man foofu laa dëkka. ñoom neen amoo leen fa dara bu ngeen fa ñëwee seeni daal dañ leen koy andil. waaw comme ñoom ni ma leen ko waxee woon rek soo déggee ngaa xëccoo dikki jàmm dafa fekk sa dëkka neexut soo déggee ngaa xëccoo papi jàmm dafa fekk ne yow xaaral ma am foofu rek booy Lamine du ma wax loo. ma dafa mel da la jaral de. bu baax a baax Lamine soo ma gisee rek xam ne combat bi jaral na ma combat bi du combat Leket combat bi ñun suñ combat la man suma combat la combat Kunta la combat pour mu leer la ak ñu toppal Leket combat bi du combat Leket loolu laa bëgg a nit a understand képp ku ma seet nag si combat bi ne manager yi Leket yaa ngi juum wax naa ko nag waxati ko képp ku ma faa xool yaa ngi juum because combat bi man taxawu ma fa ay manager ak ay kilifa ak nii non combat bi dama fa taxawaay ni boo xamante ni combat bi suma combat la man taxawaay boobu laa si taxawee. combat bi xanaa su fekkoon ne sëgg bëre sax su ma Leket abaloon suñu maa daan sama dugg si géew bi jéngu ko bu baax France la. est-ce que dañ la boole manager bële rek. non du loolu xam nga affaire si France la France leen ko seexal. waaw. France leen ko seexal moo tax kuñ ko seexal la Leket am na fi combat at xoyamtaan combat bu moo gën a diis kenn dégguñu waaye France la fu mu waree taxaw ba toog si média ne Alaaji Kéba dama dem wàcce pour ñuus ko ne Alaaji Kéba dama wàcce pour ñuus ko nga xam ne kon combat bi jaral nañu su fekkee jaral na ko loolu kon jaral nañu. Fass lan moo fa nekk ba ngeen koy xëccoo parce que am na côté boo xamante ne France la ñu. Fass daal dara nekk fa lu dul suma papa at suma yaay at suma ay waajur ñoo fa nekk. sa papa fa la yeewoo. suma papa foofu leen ko denca suma yaay foofu la nekk Leket dëkka ñoomi ñu ñuy waa ñoomi dëkka nag soo demee ba di ko xëccul sa dëkka moo neexut nit ki nag sa dëkka su neexee doo xëccul beneen dëkka man bés ma waa Fass yi déggee may xëccul beneen dëkka neen ma bàyyi maa ko wax. gaal yaa ngi noonu aywa Leket ak nañ ci gaal yaa ngi nii looy tàggatoo. waaw di tàggatoo benn message rek laa bëgg a jàllale ci loo xamante ne kàddu boobu ñun waa Baara dañ koy dund surtout waa ñoomi
mu nekk lu métti xam nga tey si biir waxoon naa français maa ngi koy tooñ naan amul ménagère yu baax wala amul comme staff am nañ koy waxal buy wax parce que am na cadre yu mu jàllale ñun yëpp daf ñu métti même buy rombati baras loolu mun na ko indi problème. déet bu la ci fekk nañ. parce que dafa wax si biir interview ñu ne ko yow France leket mu ne amoo ñu lay topp mu ne man suma fans yi dañ des si géej bi comme bu nekkoon 100 ay 25 ñoo si des ñëpp dañ dee si géej bi wax si ba xaw see ree te loolu dañ koy métti lu ñun waa Baara. peut-être loolu fa dafa juum rek loolu comprendre ko. moo tax ma ne mu dafa war a jégalu nag parce que ñu bari ñu ko dégg tey kàddu yooyu neexul leen moo tax ma koy wax si ñëpp déggu ko parce que man suma rakk ma bokkal benn yaay suñ caat dafa des si géej bi si gaal boobu la des ba pare suma jarbaat ñëpp ak suma fans yoo xam ne dañ doon ñëw ay 7 personnes bokk benn kër ñoo ñëpp a des si géej gi soo am na wax yoo xam ne soo koy wax da ngay xool parce que lii làmb la su jeexee dañuy xool waat leneen. waxal ko yow ci place am ko sa nawle mbër la jàpp ni ñëpp jàpp ni dafa juum yow mën nga ko wax. voilà moo tax may waxee noonu parce que tey man jàpp naa dafa juum parce que biir waxtaan la rek xam nga mais buy waxati ëllëg mu xool naka la ak nan la ak naka la ñu ñuy wax si làmb rek ñu bañ a génn làmb di nuyu waa Baara di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di dem ba Caalaan di nuyu foofu noonu di ziare ñëpp képp ko xam ne yaa ngi bëggale Leket maa ngi lay nuyu lay ziare ak mafia yi ñoom Mame Bass suma mafia bi nekk cek sound ñoo ñëpp maa ngi di ziare di leen bëggee bu baax a baax di nuyu suma boy fans yëpp ak suma yaay di nuyu di gërëm ñëpp képp ko xam ne yaa ngi déglu Leket rek maa lay nuyu bu baax a baax jërëjëf